Salut. Bon, aujourd'hui vidéo du développement web la ñuy def plus précisément HTML5 CSS3. HTML CSS dañuy permettre pour ñu créer ay page web page yoo xam ne pour ñu mun ko consulter foog ñu utiliser navigateur comme Edge, Google Chrome, Firefox, Safari, etc. Navigateur bëri na trop sax jamono ji. Bon, pour commencer structure page HTML moo nekk nii. yenn saa yi da ngeen gis page yoo xam ne page compliqué lay doon page document ay liens yoo xam ne fu ne la ñuy jógee mais yooyu yëpp c'est des détails li gën a important mooy structure page HTML moo nekk nii li mooy structure de base HTML ci kaw day am doctype HTML mu am balise HTML buy ubbeeku ak buy tëju yi mooy balise principale ñaari HTML buy tëjee ak buy tëju bi ubbeeku suñu inférieur ak supérieur la ci biir mu nekk mu am HTML beneen bi day am barre juste dañuy def barre doogu bind HTML bi mooy balise buy tëju balise boo ko ubbee da nga ko war a tëj obligatoire bu dee paire la moom la ñuy wax balise paire ñaar lay ne benn bi day ubbeeku benn bi day tëju ci biir contenu bi fa la ci biir fii fa la ñuy def suñu information yi ñu soxla balise HTML yi la àndal head mooy en-tête lii yëpp head bi pour navigateur yi la deuxième balise am yi mu àndal mooy body léegi suñu contenu page web bi ci diggante bii lay ne ci diggante body bii lay ne image yeeg vidéo yeeg article yeeg lépp loo gis ci diggante body lay ne ñoom ñëpp fii lii commentaire la booy def bëggee def commentaire HTML ni nga koy defee bon maintenant image bi structure page HTML par exemple bu ñuy développer ak WordPress wala yeneen site yi booy développer automatiquement nii la koy afficher léegi développement yomb na yomb nga xam ni interface graphique la ñuy jox sax ngay jël di def drag and drop mooy genre tëmbal quoi da ngay jël teg ba muy mat léegi verte bi ci kaw comme li ma wax sànq contenu bi ci body bi lay ne gis nga body balise ouvrante body fermant léegi ci kaw fii verte bi mooy header jóge nañ ci ay head ak yooyu noonu header mooy verte bi ci verte bi boo leen xoolee ci yenn site yi ci côté bi logo bi fi lay ne mu am naaw mooy menu de navigation mooy fi am accueil à propos contact blog ak yooyu noonu ci digg bi moom la ñuy wax main bi moom mooy regrouper lépp luy section ak article section mooy regroupement wu loo xam ne même idée bi la par exemple export lépp lu jëm ci export section bi dañ koy tuddee foofu noonu section export bépp information boo xam ne c'est en rapport ak export ñu dugal ko fa section santé bépp rapport boo xam ne c'est en rapport ak santé ñu dugal ko fa loolu mooy section côté bii mooy aside mooy lépp li publicité ak lien sous forme de lien leen nekk quoi boo duggee ci lien ngay gis ci côté bi lañ koy teg soit gauche soit droite ci suuf mooy footer mooy pied de page fa la ñuy def ay copyright wala yeneen lien yi mooy droit d'auteur yi wala yeneen lien yoo xam ne bay permettre pour ñu accéder ci site bi léegi beneen cas bi moo nekk ni mooy bi ma mujjee affiché léegi nii footer bi header bi HTML balise bi moo ubbeeku bi moo tëju li exemple la rek léegi ci kaw head moo nekk nii head titre mooy li affiché comme titre après bu ñuy développé yéen ko gis titre am na balise paire benn bi title la benn bi meta balise orpheline la meta c7 UTF loolu pour kii bi la pour navigateur yi la partie head bi yëpp pour navigateur yi la pour boo nekkee internet navigateur bi xam exactement à quoi s'attendre léegi gis nga head dafa ubbeeku fii tëju fii léegi body boo leen xoolee body bi fii la ubbeekoo fii la tëjoo contenu site web bi yëpp fii lay nekk ci diggante body bii nii léegi header ci biir header bi fa la naa bi ne léegi main moo nekk nii main fii la ubbeekoo fii la tëjoo main bi ci biir main bi dañuy def section ak article yi ci biir section fa la ñuy dugal article gis nga section ñu def article premier article deuxième troisième autant de article aside mooy côté bi mi ngi nii juste après kii bi
après ñu am main bu tëju n'est-ce pas léegi footer doog a ñëw footer foo am ay lien ak yooyu noonu ñu def body doo ko def HTML. beneen bi ñu xool mooy la notion de serveur local ak serveur distant. de toute façon serveur local mooy serveur boo xam dañuy permettre pour ñu bu dee dañ bëgg a def ay test yaa xampp yaa WAM serveur yaa PHP bon bu dee am ngeen yeneen tamit waaw à chaque fois moom bu koy utiliser sama serveur local foog ma lancer ko da ngay lancer Apache ak MySQL. Apache mooy serveur MySQL mooy SGBD muy navigateur Safari laay utiliser. léegi la notion toujours de serveur local ak serveur distant. serveur local li serveur distant la foo gis HTTPS mooy hypertext transfer protocole sécurisé c'est distant c'est-à-dire que ni serveur yi newul sax fii nii site bi maa ngi koy développé Sénégal mais dafa koy obligé héberger ko serveur boo xam peut-être États-Unis la ne wala Angleterre wala beneen dëkk mais c'est pas ici c'est-à-dire que ni si net bi ngay mën a communiquer ak moom foo munti connecté wu foo munti nekk da ngay connecté wu pour am si accès. serveur local tant que taaluma sama lii tant que taaluma ko mënoo am accès serveur local moo tax c'est pas sécurisé hypertext transfer protocole c'est pas sécurisé gis nga amul S amul vérification amul dara puisque c'est en local loolu mooy cette différence. foo gis HTTPS c'est sécurisé si bu dee amul S c'est pas sécurisé c'est en local mun na bañ nekk sa local mais c'est pas sécurisé pour ngeen bàyyi xel. léegi pour am accès sama serveur local damay dugg C su ma ko installé automatiquement damay dem C ma dem xampp ma dem htdoc mu ngi nii serveur local gis ngeen index bi nii mooy lii mooy page bi mu affiché nii. léegi xaama décortiquer ko http hypertext transfer protocol mu def slash mooy ñaari dossier yi ma dugg sànq ngi nii premier bi mooy premier dossier bi mooy deuxième dossier ma doog am accès ci sama fichier HTML. foo leen gis ay // bu dee lien bi nii la koy def da koy renverser mais bu dee chemin normal nga bëgg def barre bi nii lay ñëwee côté bi. Merci de votre compréhension. bon après je crois que dañuy dem attaquer directement HTML nan la ñuy utiliser yenn liens yeeg yooyu noonu.